بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه loolooy tax kon julli am na leneen lu mu représenté lu dul sëgg ak siggi parce que sportif bi sax day sëgg di siggi di taxaw di toog waaye li nga war a def ci sa julli boo ko def sportif bi ëpp la intérêt ca la mu def moo waral baat boobu góor gi waxoon te bis bu nañu répété ko si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens malheur à ceux qui par ignorance en deviennent les victimes car la prière est à l'âme ce que l'engrais est à la surface du sol ou il l'améliore ou il l'écrase. C'est une question de dosage, mais une question d'éducation mystique. Cheikh Ahmed Tijani nen كل صلاتهم إلا فكل صلاتهم فحشاء ولا ليس معنى julli am na loo xam ne bu ko faxasu yokk waxi li Haj Malick Cissé mu mel ni personne du julli personnalité mooy julli moo tax xaj-xaja doxul parce que nodd nañu dog jot na gaaw xaj-xajal julli gi ndax ndogu bi bu ko defee doo julli loo xam cofe fekk xel mi mu ngi ci bool te fekk yàlla moom mu nga lay xar ci kaw pour nga ndogandoo ak malaakaam yi moo tax xaj-xajal baax te wax naa leen sànq ni leen coup de cœur am na ku mu jaaduwul ci moom coup d'esprit moo jaaduwul ci moom waaw loolooy tax Ibrahim ñu ñaan ko mu def néeg bi nekk symbole ci espace waxtu wi ñuy julli gi nekk symbole ci le temps nit kiy julli gi moom ci boppam nekk synthèse bi waaw moo tax jullit moo war a conditionné lu ne waaye dara waru ko conditionné te it njàng bu sorew li muy tardeel dafay bare Seyid Cheikh barki démb def ma ni Moussa
lu tax nit ñi weer du ñu ko seen lu ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent te war na feeñ ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett mais loolu fuqaha yi duñ ko firi parce que du problème mu fiq problème mu science la fokk nga jàng planète Terre ak planète Lune bi ñoom ñaar wër bi ñuy wër jant bi ku ci ne trajectoire bi mu koy def ak temps bi mu koy def fokk nga xam lan la mais tuutewul noonu léeg-léeg comme weer wi moo gën a néew trajectoire léeg-léeg mu rawee suuf si ñetti fan léeg-léeg mu rawee suuf si ñaari fan léeg-léeg mu rawee suuf si benn fan loolu moo waral ñaar fukki fan ak juróom-ñett yi wala juróom-ñeent wala fanweeri fan waaw mais buñ la ko waxee ci boobu façon lañu wan Ibrahim ba tax mu ñëw di tabax néeg mooy li suñu boroom tudd ci alquran wa najmu wa shajaru yasjudaani boo nee wan najma firee ko biddiw da ngay daan boo nee wa shajar firee ko garab da ngay daan an najm dafa nekk ramz ci as-sama ash-shajar nekk ramz ci al-ard loo tax bu yàlla ne wa najm wa shajar yasjudaan ci ban façon ak ci yan horaire moom la ñu dëppale ak waxtu yi ñuy julli pour ñun suñu julli symboliser ko moo tax jullit bu dee julli dëgg maa ngi ko wax chauffeur bi dem fekk mu ni ma man daal jaaxle na mu ni ma fan yi ni mu tàngi ak tey dañu commencé koor ni mu féexe ma ne ko jullit lépp ko rus moo xamul boppam rek jullit lépp ko rus moo xamul boppam rek moo tax nag ñu bëgg julli ga waa asamaan maanaam almala al a'la di sujjóot ak sujjóot ba almala al adna di sujjóot ñu boole ko ci nit mu sujjóot ko ramzan loolooy tax nag intérêt bi warul mën a yem ci moom ndax lu intérêt asamaan dugg intérêt suuf dugg ci ñëpp war nañ ko mën jëriñoo looloo tax sunu borom bi mu jëlee Ibrahim mu liggéey bu toll noonu mu ñaan ko mu bañ ko génnee ci famille mu ànd ak Ismaïl ñu tabax Isxaaq yàlla orienté ko parce que am na ñeneen ñu war a ñëw ci wàllu Isxaaq mais fekk na bëgg gi yàlla bëgg Ibrahim nekk kenn te fekk mbooloo la yàlla def ci symboliser al waxdaaniya ndax fekk na boobu
ñi mu bokkal jamono wut ay yàlla yu bari di ko jaamu te yàlla bëgg leen wan ni mën a nekk gi mu nekk benn yàlla ñu war ko jariñoo mu ngi leen ko war a wan ci Ibrahim mu nekk kenn ñépp opposé ko baay opposé ko famille opposé ko ñépp opposé ko lañu xam yépp ñu def wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul axsariin ba ca ñëw di ko dugal ci biir safara sax qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim yooyu yàlla échoué pour Ibrahim jàll dafa bëggoon ñu jànge ci ni ndegam Ibrahim men kot moo mën résister ñépp te fekk ci kàttanu yàlla rekk la wéeru kon ñoom it war nañoo mën a gëm ni yàlla mi ko téye ba kenn mënalu ko dara war na mën a nekk kenn te du bokk ak nguuram kenn waaw looloo tax mu def ko fardan naiban anil jamaa pour que mu mën a nekk ramz lil waxdaaniya